alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi am mbégte toog ci jataay bi ngir am yëgle bu ñu fi bëgg a yëgle mu doon yëgle boo xam ni dañu ko bokk ak suñuy mbokki jullit bokk kook suñuy mbokki taalibe bokk kook mbooleem koo xam ni xam-xam dalaa ñor ak foo mën a bokk. mu doon jàngat gu ñu war a jàngat li nga xam ni mooy ayatul ahkaam te ayatul ahkaam comme ni ñu ko xamee mooy aaya yi nga xam ni dafa rot ci alquran te fekk la muy àddu mooy li aju ci al ahkaam al shar'iyya ndax alquran comme ni ñu ko xamee ñëpp xame ko ni mooy ya nga xam ni mooy al maqasid al amma yi jubluwaayi alquran ca aaya ya ñetti xaaj la comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee. benn bi mooy aaya yoo xam ni dañuy jàngale wéetal yàlla subhaanahu wa taala mooy aaya yi aju ci aqida aaya yi aju ci tawxid. ñaareelu xaaj bi doon aaya yi nga xam ni dafay aju ci qisasul anbiya wa qisasul umamil maadin mooy jaar-jaari yonent yi ak jaar-jaari nguur ak xeet yi nga xam ni ñoo jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñetteelu xaaj bi nag mooy yi nga xam ni dafay aju ci al ahkaamu shar'iyya mooy attey sharia yi nga xam ni day aju ci alxalaal wal xaraam, lii dagan na lii daganul, li nga xam ni sañees na koo def ak li nga xam ni sañeesu koo def. ay yi nga xam ni dafay aju ci yooya la ñuy wax ayatul ahkaam wala ñu wax ko ahkaamul qur'an. kon ahkaamul qur'an woowa nga xam ni ci la ñu bëgg addu comme ni ñu ko defee woon daaw ci koor gi, ci weeru koor gi yëpp doon nañu jàngat aaya yooyu di jéem a fexe génne atte ya nga xam ni moom la ci sunu kilifa yi génnee, ku mel ni imaam Malik surtout mook ña nga xam ni ñoo nekk waa mazhabam. aaya yooyu nañu ko dégge ndax ay mazhab bu nekk daa am nu mu dégge ayatul ahkaam xasaba la ñu saxal ci seenu fiq. ñun nag comme ay malikiya lañu nekk ci réew moo xam ni it ay malikiya lañu, aaya yooyu dañ ko bëgg a jàngat njàngat goo xam ni dafay dëppoog na nga xam ni noona la madhabu Malik tënke noona la madhabu Malik firee aaya yooya masaayil yooya la ca madhabu Malik génnee. comme ni ñu ko aada woo di defee wala nañ ko defee woon daaw noonu la ñu fas yéene ànd caag chaîne bii nga xam ni mooy Rafah TV ci jàngat aaya yooya leeral ko ci bisi koor gi yëpp incha allah, lu dut bisu àjjuma yi ci koor gi, waaye bu dut bis yooyu ya ca des yëpp incha allah danañu toog jàngat aaya yooyu di leen ci dox dig daje incha allah fas yéene koo tàmbali ci ñaareelu bisu koor gi di koorug 1441 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla mu defal ñu ci tawfiq, yombalal ñu ko, jàppandalal ñu ko, ubbi ci sunu xel bala ñuy wax mën a doon wax ju dëppoog ni ko sunu borom bëgge, wax ju dëppoog na ko yonent bi jàngalee, mu doon wax njàngale mu dëppoog it njàngale imaam Malik, dëppoog it na nga xam ni noonu la Cheikh Ahmad Bamba doon déggee fiq ba tax mu tànn mazhab imaam Malik mu doonu mazhabam. kon lii moo doonoon yëgle gi, di ñaan yàlla mu may ñu fekke ko ak jàmm, tàmbali ko ak jàmm, yeggali ko ak jàmm. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.